de leen atte nit ñi ci jëf bañ leen di atte ci wax rek ñu trompé ñëpp nee na mun leen loolu moo tax nu trompé leen dañ leen di wax loo xam ne nekkul sa xol waaw da ngay bàyyi nit ki jëf nga xam ni kii réellement dëgg dafa jëf kon maanaam wane na gëm ba du wax ci nopp rek te loolu Sëriñ Babacar a ko dëggal ndax daan na wax lu nitu yàlla gën a tàyyal mooy ñëw ni gëm naa la te gëmoo ko waaw daan na ko wax ci mbokk yu mu recevoir woon waaja toog rek moo jiite daayira ba de si nu ma la soppe ay way góor gi nu ma la gëmee moom daal yàlla nu yàlla dimbali rek sopp nañ la loolu gëm nañ la mu ñaanal leen ñu génn mu ni cey nit ñi gémmiñ beeg làmmiñ bi naan nu ma la soppe xol bi naan nu ma la bañ ci loolu yëpp ñu def ni léegi man xaw ma si daal kenn xamul lan la waaw mooy woote loo gëmul waaw ndekete intrus la rek mooy ko xam ne dafa dugg ca daayira ba te sax fekk na li ko indi woon contre la ak leneen nga gis ko loolu moo tax ñu ni mbooloo nitu yàlla pire moo ko war a diriger waaw parce que bul defe ni ku ñëw rek daf la gëm am na ñu lay seet si lu tax ñu lay seet si mooy lan nga nekk ak li ngay dund lan la waaw maanaam dañuy bañ si kumpa waaw dañuy bañ si kumpa ñëw xool pour lan rek ci lan nga nekk parce que ñoo xam looloo leen indi du leneen léeg-léeg nit ñëw nga defe ni yiw ko indi fekk lu ko indi mooy bañ si kumpa enquêteur la waaw léeg-léeg nit ñëw ndekete espion la maanaam dañ ko yónni bu demee mu nettali la mu fa gis léeg-léeg nit ñëw ba lan la mooy pour xool nan ngay def mu critiquer la bu demee day jàng ci yow yooyu yëpp day am waaye yàlla dafa aar jotaayu nitu yàlla yi ba lépp daf leen ko xamal moo tax sax ñi bëgg doon espion ñi leen bëgg wax loolu lu ñu waxul ñëpp du ñu dem seen jotaay ndax boo fay dem di leen gëm même boo dee espion bu nu fay xaalis ni la kaay dem sa xadaraam nga am fa ñaari weer boo fa amee ñaari weer boo moytul boo dellu see remboursé ña la yónni woon ba pare dénoncé leen foofu boole leen ni ñoo la yabaloon foofu bokk parce que nit yàlla yi dañuy xam yow lu la indi ñu joué yow ci sa jeu waaw dañ lay fekk ci sa jeu ñu laal sa côté sensible